ñoo ngi nuyu mbokk yi teew yëpp di ziyaara sunu kilifa yi fi teew di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte ci taxawaay yi lool muy taxawaay yi nga xam ni dafa mel ni yoonu murid yëpp jamono bi ñu toll ñu ci ëpp wëlbatikuwaat nañ jëm ci xam-xam. mu mel ni kon wëlbatiku jëm ci xam-xam la mu doon tekki mooy bu fekkoon ne ab guerre la diggante yoonu murid ak seytaane day mel ni ñi ngi koy bëgg a daaneel, ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa waxoon ni wa min makaa'idil ayni ayda axzaahu baaqin li yudiimu fayda saddul muridina an taallumi. dafa wax ne bokk na ci pexey seytaane yi mu koy fexeel te dañu di ko fexeel muy dox gu mu dox diggante murid yi ak sàkku xam-xam. mu mel ni kon bu nu dëppee nun ñëpp jëm ci sàkku ko, bu fekkoon ni ab xeex la bu doxoon suñu diggante ak moom ñoo ngi koy bëgg a daaneel. ñoo ngi ñaan yàlla mu defal noo ci tawféex ba nu jëmale ko kanam ba li sëriñ bi namoon ci nun lépp mu teg ci bëtam. tey nu ñëw fii ci jàkka ju tedd ji di fi waxtaane tomb bu am solo mooy alal ban rôle la mën a jouer ci defar dundub doomu aadama yi bu fekkee ni saytoo nañu ko war a saytoo. mu doon thème boo xam ne lu am solo la ñu di ko waxtaane, ndax ku ne xam na ne doomu aadama suñu borom moo ko bind bëgg loo ko alal, wa tuhibbuuna al maala hubban jamma. loolu mbirum suñu borom la, tabi'a doomu aadama la. mu mel ni li ñuy faral di wax muy yonente bu ne yàlla yónni na ko fi, ñii gëm ko ñee weddi ko. waaye alal moom bu fekkoon ne ab yonente la moom dafa mel ni am na sens wu kenn weddiwu ko. ñu baax ñi yëngatu ci diine am nañ ca ab cër ci nu ñu ko gëmee, ña ca des ñi yëngatu ci leneen nit noonu. waaye ñun ñu nekk ci loxo yoo xam ni muy loxoy diine islaam. lu mën a doon dañoo war a dem laaj ko fu nu cay jaar mu wax nu ko ñu jéem faa jaar. li fekk condamné nañu sunu bopp ci ni ko noo ci say loxo rek, kon yàlla na ci noonu lu mën a doon rek ñun ñu delluwaat ci moom laaj ko mu wax nu fa nu cay jaar. doomu aadama sunu borom daf ko bind defal ko am xel, bind ko defal ko ab xol, bind ko defal ko lu ñuy tuddee ak ruux, bind ko it defal ko aw yaram. ñett yooyu lu ci ne dafa am lum soxla ñu war ko caa suuxat. xelum doomu aadama mooy liy jàpp di xam, waaye nag jamono bu ne laaj na ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam. xel ci xam-xam lay dund, fokk ñu di ko suuxate ndoxum xam-xam. waaye xol mooy li nekk ci doomu aadama bi di bëgg ak a bañ, di bëgg ak a bañ. ruu mbir la moo xam ni mooy tax xol a bëgg mbaa muy bañ, mooy tax xel a jàpp mbaa muy bàyyi. waaye ni mu bind ñaar yooyu ñu doon yu am solo ci nit ki, nga xam ne bu ñuy wax nit sax ñaar yooyu tax ñuy wax, muy xelam ak ruuxam. ñaar yooyu ñooy xaqiiqa doomu aadama. waaye xaqiiqa boobu nag dafa mënta taxaw ci lu dul muy jafandu fenn, muy ci aw yaram la mën a nekk jafandu ca. waaye nit ki duñu ak ruux akum xel li ñuy am solo mënuñoo beru ne rek di jëf ci lu ñuy nekk ci biiru yaram. te yaram woowu
moom itam dafa soxla dund, dafa soxla lekk, soxla naan, soxla ak col te bi mu ko soxlaa du ko mën a am mukk ci lu dul alal jooju nag benn moom mii di ko jëfandikoo moo ko yëngutu wala mu sukkandiku ci alal jàmbur, waaye alal ñooy tax nit a lekk, alalee tax nit a naan, alal mooy tax nit di solo. kon ab tomb la ci dundub doomu aadama boo xam ne mënu koo ñàkk. alal nit mënu koo ñàkk ndax ginnaaw mënta ñàkk naan, mënta ñàkk lekk, mënta ñàkk solu, te bala mu ko mën a def dafa am alal, kon alal farata la ci moom. li nit yi usul yi wax ni lépp loo xam ni bu amul la war a am du am, kon loolu yi daa war a jëkk am ba noppi, mooy maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. lépp loo xam ni bu amul la war a am du am, loolee farata la ci yow. loolu moo tax islaam ñett yooyu yépp la sonne, ñett yépp dañ ko ñor ci doomu aadama bi. day jël nit ci wàllu xel, jël nit ci wàllu ruuxam, jël nit ci wàllu yaram, mus ci woyofal dara. dëgg la diine jamono bu ne daf ni soññi ci dëddu àdduna, waaye nag soññee dëddu àdduna tekkiwul wàcce àdduna. soññee gëm nu soññ ci dëddu àdduna tekkiwul ne nu wàcce leen àdduna. lam jublu lépp ci soññee dëddu àdduna mooy dafa am ñaari kër, muy àdduna ak alaxira, mu xamal la ni la na nga tànn bee, ne la bee gënal ci bii, bul jiital bii ca bee. wala al axiratu xayrun laka min al ula, wala ni la ëllëg moo gën ci yow tey, waaye tekkiwul nag ni la wàccal lépp définitif. alquran moo nu dëdduloo àdduna, moo ni falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur. alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ni àdduna bu fekkoon ne dana peese fa yàlla luy toll ni laaf yoo, kon ab yéefar du fi am góoxum ndox bu mu góox. lu wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. nit ñëw ni ko dama bëggoon a xam nan laay def ba yàlla bëgg ma, nit ñi bëgg ma. mu ne ko da ngay dëddu àdduna, boo ko defee yàlla dina la bëgg. nit ñi it boo dëddoo la ñu yor ñu bëgg la. izhad fi dunya yuhibbaka allah wazhad fi ma inda annaasi yuhibbaka annaas. kon loolu lépp ay alquran la ak i xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni dafay xiirtal nit ñi ci dëddu àdduna. waaye nag dëddu ni ma ko waxee woon léegi tekkiwul wàccandiku wàcc lépp ba doo ci yëngutu ci dara, ndax ku ko déggee noonu rek déggee ko ni mooy bañ a yëngutu ci dara ci àdduna rek, da nga dem ba bis ñëw boo xam ne da nga ca xamee ni ndeke lii ma déggoon wérut. waaw, ndax mbooloo ñëw nañu ci yonente bi ni ko ñun de gis nañu ni boroom alal yi ëpp nañu nu tawfiq, yóbbu nañu yiw yépp, ndax ñi ngi julli ni nuy jullee, di woor ni nuy woore, waaye nag di jàng alxuraan ni nu koy jàng, waaye nag am nañu desiiti alal yu ñu mën a sarxe te ñun amuñu ko. yonente bi ni leen mën naa leen jox loo xam ni dana taxaw taxawaayu sarxe, nga xam ne bu ñooña amee luñ sarxe, yéen bu ngeen defee lii da ngeen mel ni ku sarxe. ni leen subhaanallahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, alhamdulilahi ju ngeen wax am ngeen ca yoolub ku sarxe, allahu akbar ju ngeen waxit am ngeen ca yoolub ku sarxe. ba ñu ko jàppee ba ni kon am nañu suñ cërub bopp boo xam ne kenn duñu ca fekk, ñooñee amoon ni alal dégg ko daal di koy fab di ko jëfandikoo nañu koy jëfandikoo. ñu dellu ci yonente bi ni ko ñun kat la nga nu waxoon, ñee amee alal dégg nañu ko ba ña ngi koy def nii nu koy defee ba noppi ci teewul ña ngi continuer di sarxe lañu daal sarxe te ñun amuñu li ñu sarxe. yonente bi ne loolu yi nag nga neelu yàlla la loo xam ne mooy seet koo ko neex mu defal ko. kon bëgguñu ku dégge mukk dëddu àdduna ni mooy nga wàcc ci àdduna ba doo ci yëngutu. am na koo xam ne Sëñ Abdul Ahad moo ko waxoon ni ko àdduna doo ko wàcc, doo ko yanu. mu ne ko kon nu ma koy def? mu ne ko boo ko yanoo ba ñëpp seen la nga di ko jang-jange,
dootoo ko mën a teg ci suuf te bu boobaa dana la jat adduna boo ko yanoo mu jat mu ne ko waaye boo ko wàccee mu alag la rek wàcc gi mooy bañ caa yëngutu ci dara da nga dem ba bëgg a faj soxla mu tëla mu ne ko kon ana nu ma koy def bu fekkee du ma ko yanoo te du ma ko wàcc du ma ko teg ci suuf mu ne ko da nga koy taawu ngay taawu adduna saa bu diisee nga teg ci suuf boo jekkante ko jëlaat kon adduna dafa am yoon wuñ bëgg ku ko téye waaye bëgguñ ku ko wàcc ndax nit mënta ñàkk dund mënta ñàkk lekk mënta ñàkk naan mënta ñàkk sol te yooyu yëpp ci alal la mën a jaare kon alal farata la ci moom waaye nag ci li nu jàng ci histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng ko ci siira saxaaba yi danañ ci xame ne alal bu ñu ko saytoo nañu ko war a saytoo amul moroom ci lijjanti ab société ba mu tegu ci aw yoon amu ci moroom te loolu sax jëkk ñuy dem ci siira yi saxaaba yi mbaa siira yonente bi jamono bii nu toll ku ne xam na ni bari na lu nit ñàkk loo xam ni ñàkki moyen moo ko teg nit dana yor lu am solo lu wëloore dana am ay xalaat yu baax mën naa dem sax boobu mën a bind ay téere yu bare bari yoo xam ne waroon naa mën a jariñ nit ñi waaye bu amut moyen bu mu ko tasaaree la mu doon xalaat lépp day mujj naax sax dara du ci jàll mu mel ni it jafe-jafe yi alal ji ñu am amewuñ ko ci jafe-jafe ñàkk alal dëgg la sax am na ñu lu ëpp alal waaye nag liy suñu jafe-jafe dëgg du jafe-jafe ñàkk alal dëgg-dëgg waaye liy jafe-jafe bi mooy nan la ñuy tasaaree alal jooju ci suñu biir saytu ko ba jëfandikoo ko nañ ko war a jëfandikoo ndax jamono bu ne damay jàmbat di wax ni lu tax corniche bii boo fa demee fekk mu fees dell ak nit am na ci ñooñ dañuy yor pikk ako peer xëy ba ngoon jot bëgg ku leen defloo dara képp duñ ko am ñu dellu ak seen loxo kese noonu ma jàmbat ko ay yoon ba nit ni ma ñooñee nag boo ko seetloo ñu ci ëpp bootul danañ am mbokk moo xam ni waroon na leen a mën a jàppale ñu jàll waaye liy jafe-jafe ci ñi war a mën a jàppale it dafay def ñaare fukki nit yow góor ba jubloo jàppale ba jublu leen a jàppale lebal leen alal ni leen dem leen def nangam baa nga jël leen dugal leen ci sab liggéey bëgg ñu jàppale la ci liggéey bi lu ci ëpp juróom-ñett ña dañ lay war léegi muy jafe-jafe boo xam ni indiwaat na jafe-jafe mu mat di bàyyi xel lool di xool nu nuy xool ba jafe-jafe yooyu mën a wàññi ko ndax nit fekk na ma sama kër fan yi ni ma man jàng naa alxuraan ba mokkal ko jàng naa aslaf ci xam-xam ba yeewu ci waaye nag jàng it maçon ba man ko waaye ñàkk gu ma ñàkk lu ma def tax na fii ci dëkk bi fi laa jëkk dugge ci ab foos ngacc ko ci sama loxo ngir këram a jiital te xawma nu may def yooyu yëpp nag mu mel ni lu mat di lu xar ci la di ko xam di ko bàyyi xel lool di xool ba xam nu nuy xoole ba lijjantiwaale lëj yooyu te sunu borom lan la bëgg ci alal ji mu joxe ndax dafa bëgg rek ku ci jot ni ko katiiw denc ko fenn kenn dootu ko teg bët déedéet bëggewu ko noonu ndax dafa wax ne kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum moom dafay bañ alal ji di wëndeelu rek ci diggante ñi am alal te ña ñàkkoon seen yoon du ci nekk mu mel ni kon jamono bu ne war nañuy bàyyi xel loolu kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum alal ji suñu borom day bañ mu doon lu ñuy wëndeel rek ci suñu diggante ñi am rek moom ko ñi amul jamono bu ne ñuy gën di tuskare saa bu alal ji nekkee ci loxoy ñi am ña ñàkk jamono bu ne ñuy gën di ñàkk dana jur jafe-jafe yu rëy ci société bi ndax ci
réew yi ñuy tudde sous-développé ci la jafe-jafe meloon di faral di am nit koo xam mën naa denc fukki tonni ceeb dend ak koo xam ni benn kilo ceeb wala liibaru ceeb bu mu suur bu subaa képp amul loolu daanaka ci sunu réew yi la ëppee waaye réew yi jàll dëgg sax dañoo fexe dañuy la leen di gën a jàll la leen di gën a ñor mooy fexe ba nit ñi di jàll fexe ba nit ñi am luñ jàpp waaye mu mel ni ñun àggaguñu foofa liñ gën a dund daal mooy nit mën naa denc fukki tonni ceeb nit den nag moom amul liibaru ceeb bu mu sóor bu ko defee nag bu boobaa kooka dana ko nangoo jaamu moom itam mën naa am sax mu nangu njaam ka waaye loolu lu muy sabab ci dund bi dana sabab ak rëy ci borom koom waaye mën naa sabab ci ki ñàkk yi ak bañ ko ak iñaane ko mu doon ñaari jikko yoo xam ni lu ci ne dafa yàq ab société muy rëy dafa yàq ab société waaye ki nga xam ni amut ba tax muy iñaan mbaa muy bañ ka amit loolu ba tey buñ ko toppee mën naa andi yàqu-yàqu yu rëy ci kanam ndax loolu mën naa andi explosion bu mel ni ba amoon ca France ay jamono ndax révolte bi ñuy wax ci France ay ñetti nit ak ñeent ñoo xam ni dañoo amut lu ñu jàpp ñoo toog wéet xalaat daldi nag léegi ñii niñ doone ay patron di am lu leen neex ñii ñàkk amuñ dara ñii di liggéey ñii liggéeyu ñii nangam loolu war nañ ci sàkk pexe ñooñu bañ sàkkee pexe ba def révolte ba dafa jur yeneen révolte jigéen ñi révolte liggéeykat yi révolte mujj diine ji ci boppam ñoo mujj révolte dañoo mujj révolteel diine ni jëmmi diine sax wérul léegi ñàkk googi ba mu amee ci ñennat yor am koom di ko doxe ba ñoo ñee sos ab révolte dañoo mujj révolte yooyu sos ay révolution yu bari yoo xam ni ci lañ mujj révolte ci mbirum diine ni diine ci boppam sax lañ fi bëgg a déjee sànni léegi ba France ba ñuy bàyyi diine ka fa représenté woon diine ja dañ ko yóbbu ba ca béréb ba ñu gënoon a warmaal ca dëkk ba ñu redde ko daal di nag jeex na bu fi kenn wax ci mbirum diine léegi nañ ñuy bàyyi xel ni alal saytu ko ni ñu ko war a saytoo lu am solo la ci defar nit ñi ñàkk koo saytu it li mën a yàq bari na ndax day yàq ba jëmmi diine jañ doon kapsi kapsi sax mën na ko yàq mën na ko dindi sànni ndax tubaab yi muy France boobu yi ñoom seen bañu diine foofu la tàmbale ci révolte yoo xamante ni ay liggéeykat ñoo ko doon révolte loolu di mat a bàyyi xel jamono bu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni xaqiiqa boobu la xamoon loolu suñu borom wax ci alquran di ko bañ mu xamit doomu aadama ci lim mën a wéy loolu moo waral bi mu ñëwee Madina la ko jëkk a ñor mooy wàllu économie la jëkk lijjanti ndax mi ngi ko tàmbalee ci muhaajiroona yi nga xam ne dañoo gàddaaye Màkka ñëw Madina te biñ ñëwee indaale wuñ dara ay fuqaraaw lañ léegi lam jëkk a lijjanti mooy nu ñu dunde ñoom nu ñu dunde te mooy benn muhaajir bu ne mu boole ko benn ansaari yu ni leen dee leen jàppalante kenn ku ne ci yéen lu mu am na ko bokk ak moroom ñu di ko doxee ba di ci nett li bokkoo bu yéeme sax ci lu saxaaba yi jàngale ci dund guñ dund alxuraan ndax Abdurahman ibnu Awf moom lañ boole woon ak ku ñuy wax Saad ibnu Rabi mu àgg ci ni ko wax Abdurahman ni ko maa fi ëpp alal ci Madina gii dama bëgg xaaj alal ji ci digg bi jox la genn wàll gi ngir jëfe ndigalu yonente bi ñaari soxna it laa am mën ngaa xool ci ñaar ñooñu koo ci bëgg rek ma wàcce ko nga takk ko waaye bi mu bëggee jëfe ndigalul yonente bi ba wax ko loolu yëpp kii ñuy woo ci alal ji it dafa am dignité moom itam dignité ni ko yal na la yàlla defal barke ci sa alal defal la ko ci sa njaboot waaye nag damaa bëgg nga won ma yoon wi nga jaar ba am lii nga am rek won ma rek yoonu marché mu mel ni kon maanaam pour ñu saytu alal ni ñu ko war a saytoo ak dox ci nañ ca war a doxee fokk dañuy delluwaat rek ci diine ba mu yar nu ba defar nu ba noppee ñu doog a xam ne fu ñuy jaar fokk moom mooy wone aw yoon ndax
diine ni mu bëggee kuy saraxe noonu la bañ a ku yalwaan diine ni mu diglee saraxe noonu la tere yalwaan àgg na ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am nañu ñëw laaj ko mu jox leen ñëwaat laaj ko mu jox leen bañ ko laajee yoonu ñetteel dafa tàng ci seen kaw ni leen lépp lu ma am bu ñu ma leen ko jox waaye nag na ngeen xam ne jël ak buum dem ba ca àll ba taxane fa jël sa yu mat jaay ko la nga cay am jariñoo ko moo gën ci yow yi wër di laaj nit ñi moo xam jox nañu la moo xam joxuñu la kon ni mu diglee saraxe noonu la bañee laaj mu mel ni kon bokkale googee boole gam boole woon diggante muhaajiroon ak lansaar yi ci seen wàllu économie ñuy jàppalante ci dund loolu jamono bu ne war nañ koy nafar ci di seet ni ñuy jàppalante ba nit ñi jàmbat coono yu bari yu ci bari mën a wàññi ko bi mu ñëwee Madina la mu fa fekkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa fekkoon yahuud yi occupé wàllu commerce am commerce moo fa nekkoon yahuud yi ñoo ko occupé di jëflante ci riba mooy saa bu ma la lebalee téeméer boo jaaxle bu ñëw ci man leb ma téeméer ma ne la boo may fay téeméer juróom fukk nga may fay te amoo pexe ndax yaa ngi nekk ci digg ab nawet dara ñoragut te li ñoroon daaw jeex na mënoo ñàkk loo dunde nga ñëw di leb kooka ni la téeméer bi ma la jox da nga ma tegal juróom fukk pexe du am jëflante boobu lañ doon jëflante ak nit ñi te ñoo yoroon wàllu commerce ña ca des ñëpp ñii ay baykat lañ ñii dañuy sàmm ñii dañuy rëbb ñii di taxan mat daanaka société bi jullit yi foofu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon mooy daa fekk ñii di sàmm ñii di bay ñii di taxan ñii di rëbb waaye commerce mu ak alal ji dëgg-dëgg ci loxo yahuud yi la nekkoon te yahuud yi jëflante riba lañ daan jëflante ak ñoom mooy di leen teg lu diis te duñ ko sañ a bañ ndax nit ki bu amul lu mu dunde lam bayoon daaw jeex na te ren dara ñoragul mu ñëw di la lab si loo ko ca teg rek dana ko nam waaye loolu yonente bi dam jëkk lijjanti mooy lu mel noonu te ñooñu yoroon alal ji ëpp nit ñi alal man leen a lebal amuñ jikkoy diine amuñ benn jikko bu rafet buñ sukkandiku bu weesu seen sentiment yi bopp muy seen bëgg-bëgg yi bopp muy di jëflante ci riba di jëflante ci di taxe nit ñi taxe yu seer di jëflante ak nit ñi ci riche te mooy di leen nax jar di jëflante ak ñoom ci ay wor yu metti te duñ ko sañ a bañ mu mel ni kon yonte bi mu ñëwee li ko gën a itteel am na itte ju kawe ju ko ñor muy wàllu régler wàllu économie ci Madina mu jokkoon ci ñaari mbir ba ci jëkk mooy li ñuy tuddee al mawaridul iqtisadiyya te mooy nit ñi lan lañu war a mën a jàpp pour jàll ci seen wàllum dund loolu daf ko ñor bu war koo jëkk lijjanti bu ko lijjantee ba noppi nag ba luñ jàpp am mu régler jëmmi nit ki ba xam moom loolu lii mu ko jox nan la koy saytoo ñaari mbir muy léegi wane na ni économie wàllu économie ab xaaj la ci diine boo xam ne mënta beru ndax diine ak jaamu yàlla bu ñu ko waxee bu suñu borom ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla boobu dañu koy xaaj ñaari xaaj benn bi bu ñu moom la ñuy tuddee ibada sha'airiyya jaamu yàlla goo xam ni mooy julli ak woor ak jàng alquran ak sikkar ak yana demee te mooy jaamu yàlla goo xam ne diggante nit ki ak boroom képp ci la dox ñaareelu tomb jaamu yàlla mooy ibada ta'amuliyya mooy jaamu yàlla ci jëflante gi ngay jëflante ak nit ñi te ñaari tombi jaamu yàlla yooyu bi suñu borom ne wa aqimu salaa muy benn tomb bi mu féetewoo wa aatu zaka la ci teg tomb boobu mooy bi nga xam ni moo jëm ci sa digganteeg doomu aadama yi ngay jëflante mu jàngal nit ñi ni leen économie ak jaamu yàlla la boo goo xam ni mënta dañ ci diine la muy tekki mooy li ngay jaaye ka jënd ak di ko jëflante ci wàllu liggéey bul ci fen bul ci wax lu noona bul ci wor bul ci naxe bul ci exploité kenn bu ñu toll it ci nit ñi ittewoo ab dund yow nga am ab dund dégg ni prix yaa ngi waaj a seer nga téye ko bañ koo jaay nit yépp mu araamal te it lu mat a jàngat la jamono bi ñu toll muy jaamu yàlla yi jëflante yooyu ndax
day mel ni nit ngir mu am alal jamono bi ñu toll nii dañuy sakk buntu yépp ba mu des benn ba mu xool mooy bi suñu borom nanguwut te ca boobu képp ci la mën a jaar pour am alal loolu it kon jamono bi ñu toll lu mat a jàngat la ndax yahood yi ñoo fi nekkoon jamono boobee daan jëflante ci jëflante ak riba yahood yi ba fii nu toll économie adduna bi ci seen loxo la nekk banque boo fi gis rek ñoom ñoo ko kere te nañuy jëflante ak nit ñi jëflante boobee ñu daan jëflante ak nit ñi ca Madina te yonent bi doon ko bañ alxuraan ñëw di ko tere muy muamala rabawiya banque yépp ci lañ nekk ba ci banque yi ñuy tudde banque islamique sax dañoo xaw a gag ndax méthode bu ne rëdd nañ ko pour seet nu ñuy jaare pour mën a nit ki bu bëggee lépp mën a dem ba noppi njariñ mën a des ci moom njariñ mën a dellu ca kee te du doon riba waaye ba léegi nii amaguñ ci bunt bu leer naññ boo xam ne danañ ci mën a jaar kon loolu wàllu économie ci diine lu mat di waxtaane la di ko bàyyi xel di xool ba xam nu ñuy defaat ngir saytu suñu diine kon la mu daan bañ ba tey muy fen ak wor ci wàllu liggéey muy liggéey nga marque sàngam waaye nag boo obligé wul def ci beneen marque buy tekki ni original la bootul du jar am na benn commerçant bu ma nettali boo xam ne dafa dem Chine léegi ñu di ko laaj ni ko sénégalais yi ndax ay jullit lañ nee na ma ne ko lu tax ngay laaj loolu sénégalais yi ay jullit pire lañ nee na mu ne ko damaa gis ay nit danañ jóge France ñee jóge Angleterre ñee jóge Allemagne waaye ku ci ñëw boo may liggéeyaloo nangam loo xamante ni 10 la da nga ma ciy def loo marqué 10 liggéeyaloo ma loo xam ne 7 la defaloo ma ci marqué 7 ñii liggéeyloo ma 5 defaloo ma ci marqué 5 sénégalais yi ñooy ñëw liggéeyloo ma loo xam ne 5 la ni ma defal ma ci marqué 10 marqué ma ko 10 mu ne ko nag moo tax may laaj ba xam ndax ñu ay jullit lañu wala loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon ngir di ko xeex tollu naa nag ñun bu ñuy misaal fi mu toll nii mënuñoo misaal lu dul ni riche mooy ngay jaay meew fab ndox njar ko ca wala ñu misaale ko ni mooy ngay jaay lem fab tuuti lem ndox jar ko ca mbaa ngay jaay café dem dëbbu pepp jaxase ko ca mu doon café pepp te nit ñi duñ ko mën a xamal waaye nag loolu lépp riche la te yonente bi dafa waxoon ne man ghashana fa laysa minna léegi ak yu demee noonu yépp nag ixtikaar mu daan ko bañ lool te mooy nit ñi toll ci soxla dund bi yow nga yor dund bi di xaar pare bu cher ba tax doo ko nangoo jaay kon diine ci ñett yépp la yëngatu muy ñetti éléments yi composé doomu aadama lu ci ne da caa wax lu leer muy nit ki danañu ko jàngal xam-xam ngir am xelam mën a dund danañu ko jàngal nu ñuy jaamoo yàlla ngir ak ruuxam mën a dund waaye noonu lañ war a xoolee wàllu économie am lijjanti ko ba nga xam ni dana mën a ànd ak ñaar yee kon diine ci ñett yépp la sonne alquran bi mu nuy tudd dafa tudde xeetu yonente bi ummatan wasatan wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata dama leen def ngeen doon xeet wu digg doomu mu bëgg kon ak digg doomu ci xeet wi jamono bu ne digg doomu buñ koy xool ci wàllu économie mooy li suñu boroom wax ci alquran ni wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik waaye nag wala tabsutha kullal bast suñu boroom dafa bëgg digg doomu moom la ñu jàngal ci alquran dafa bañ nga mel ni dañoo boole sa ñaari loxo njoñ ko ci sa gannaaw loolu kinaaya la ci nay gu ëpp waaw nay gu ëpp ni kat yiw ci la nga yor nga xam ni benn dërëm du génn am na ñoo xam ni sunu nay àgg na ci asaka sax duñu ko génnee te asaka lu néew la ci lu suñu borom laaj ne ki ci alalam te ginnaaw bu mu ko laajee asaka ba noppi daf koo joxañaat yeneen joxañ buntu yu mu war a jàppalante ak nit ñi ngir dund bi mën a tegu ci aw yoon waaye suñu borom ni nu bu leen fab seen loxo mel ni dañ ko njoñ ci seen i gannaaw ci ak nay waaye nag wala tabsutha kullal basti loolu it kinaaya la ci pasar
maanaam bëggul ku nay waaye bëggul it nag ku pasar pasari loolu mooy wala tubaddir tabdira. kon dépense bi suñ borom waral ci nit ki ci alal ju mën a doon buñ ko xoolee ku ne mën na ko te it jullit yi bu fekkoon ni jëfandikoo nañ ko ni ñu ko war a jëfandikoo li leen suñ borom digal ci wàllu jàpp leen ci wàllu économie bu ñu ko ni jëfe woon mboolem analyse kat yi nee nañ bu ñu ko ni jëfandikoo woon benn jullit bu doon ak faqiir du am ci àdduna jullit yi 1 milliard et quelque lañ waaye bi ñu xoolee liñ moom ci alal bu fekkoon ne li ñu war a génnee génne nañ jullit bu doon faqiir doo ko gis loolu ñuy analyse yi ci wàllu économie gis nañu ko ndax suñu borom lim laaj nit ki ci alalam jamono bu ne mën na ko ndax danaan la boo bayee boo amee fukki barigo fabal benn barigo ba joxe xanaa dëkk bu kenn ku ne góorgóorlu ñun ñëpp ñu jéem a bay kenn bañ a wàccandiku nga xam ne ka amut yàllaa ko nattu waaye mi ngi doon jéem kem kàttanam bu kenn ku ne génnee aslëf ci li nga yor jox ko dana mel ni ku bayoon comme ñëpp waaye nag moom itam bu mu wàccandiku dañ ko tere mu wàccandiku di xaar sarax yooyu diine ni mu digle joxe noonu la bañe kuy laaj kuy xaarub sarax diine bu demee ca sàmm ya danaan leen ku ci am ñeent fukki gàtt benn laa la ci laaj at mu ne bu fekkee sàmm bu ne mi ngi jéem a góorgóorlu kem kàttanam ka ca am ñeent fukki ñu laaj ko benn boobu du ko yëg te bu ñu ko dajalee ña am jafe-jafe ba mënuñoo jàll loolu yi dana leen mën a jàllale ba ñu am lu ñu jàpp ñoom itam bu dee alal bu dee xaalis wala wurus 1 million boo yor diine juróomi junni la ci soxla ci yow par at 1 million bi bu fekkee am nga ko ba noppi denc ko at juróomi junni yi képp la soxla ci yow te loolu xanaa war naa mën a woyof tooy te loolu bu ku ne góorgóorloo na leen ko suñu borom na leen ko diine digale ba noppi ki war a génnee bu ñu xoolee ñañ ko war a jox ñu jox leen ko ñooñu danañ daal di mën a taxaw taxawaay boo xam ni danañ xaw a dab-dabatal si ñii leen koy jox. mu mel ni bi mu fabee alal jooji nga xam ni day farata mu farataal ko ci nit ku ne jamono bu ne mu seet ci lu yanu max naa loo xam ni nit ku ne mën na ko mu sàkku ko ci ñoom kon lu aju ci sarax bi mu ko diglee dañuy fab sarax bi xiyaas ko ci loolu yi mënu digal ci wàllu asaka buñ ko ci xiyaas duma la ni fukk yoo am génneel benn ba mbaa ñaar téeméer yoo am waaye dama lay wax ni la del génnee 5% bul génnee sax 10% léegi xoolal li ngay am ci weer bi nga xaaj ko fukkeelu xaaj ba nga xaaj ko benn xaaj seet noo ko dugale ci ab sarax teg ko ne rek pour jublu koo dimbalee say mbokk ak jublu koo sarax xoolal li nga am ci weer wi nga xaaj ko fukki xaaj fukkeel bi sax duñ la ko laaj waaye jëlal benn xaaj bi nga xaaj ko teg ko ne ngir di ci xaar lu mel noonu yi rek buñ ñu ko ni doxale woon ragal naa ni lu bari mën naa lijjanti ko ci jafe-jafe yi économie yi ñuy dund te it boole ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sarax du wàññi mukk alal du wàññi alal loolu niñ ko mën a misaale yow sarax bi nga waroon a génne woo ko mën naa am mu toll ci nga am junni ni ko quartier yi de du ma ci génne dara ndax léegi fukki dina ni ma ci saraxe nangam waaye ordonnance mooy jóge fële ci kaw dikk ni fuuf junni ba lépp loola beneen junni dolli ko ci léegi te fekk ne mën naa am fukk yooyu séenal boobu ñu la ci sarxeloo boo ko saraxoon dana la aar ba lii du agsi noonu lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne dee leen saafara dee leen faj seeni tawat dee leen ko faje sarax di génnee sarax waaye nag noonu mu diglee sarax yët noonu la tegee nit ki ci ab ligne ba bëggul sax nga jël li nga am sarxe ko ba sax njaboot du leen fi bàyyil dara ndax benn saxaabi yi bu ñu wax Saad ibn Abi Waqaas mi ngi nett li ci mu wax ni at mi yonente di ñëwoon di aj xajjatul wadaa Saad ibn Abi Waqaas dafa ñëw ni yonente bi man kat dama tawat ba amatuma yaakaar ci sama bopp te it ku bari alal laa te benn doom bu jigéen képp laa am bu ma war a doon ndax duma mën a xaaj alal ji ma yor ci digg bi sarxe genn wàll
nee na yonente bi ne ko loolu ëpp naa def xaaj li nga yor ci digg bi di sax genn wàll gi ëpp naa def mu ni ko kon teema koo xaaj ñaari xaaj dañu ko woon sax dama bëgg a xaaj alal ji ñetti xaaj ñaari xaaj yépp ma saraxe ko bàyyi fi benn bi yonente bi ne ko loolu ëpp naa xalaat mu ni ko kon teema koo xaaj ci digg bi saraxe genn wàll gi bàyyi fi genn wàll gi bokk mu ni ko loolu ëpp naa def mu ni ko kon teema koo xaaj ñetti xaaj saraxe benn bi te ñaar yi ma bàyyi ko fi mu ni ko sulus bi sax bari na ni ko xanaa xamoo ni sag njaboot nga bàyyi leen ñu am luñ jàpp moo gën nga bàyyi leen fi ñuy wër di yalwaan nit ñi ni ko xanaa xamoo ni lépp loo fab dépensé ko te yàlla képp tax ba nga koy dépensé ba ci tib bi ngay def ci sa gémmiñu soxna sax sunu borom dana la fay aw yiw kon ñu xamee ci ni sarxe dina digle na ko waaye tekkiwul ni daf laa teg loo mënut boo bëggee tegoo loo mënut sax mooy jëkk ñëw tegil la ko kon nag la mu xool ba teg la ko mu doon loo man bu wér a wér a wér góor-góorlu ci sa kem kàttan baax na ci loolu te nit ñi dañuy fab aaya laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha di ko firee nu mu leen neexee mooy léegi daal loolu mënu ma ko yàlla teewul kenn lu mënut waaye fekk ne yàlla teewul kenn lu mënut la muy tekki mooy 1 million nga am mu laaj la ci juróomi junni xam ne mën nga ko bi mu la ko daan teg kon lépp lu mu la teg rek noonu la dem waaye bokk na ci lii tax nit mën a saytu économie boppam ba mën a saytuwaale yeneen économie yëpp mu bàyyi xel bor moytu ay bor ndax bor bokk na ci li nga xam ne day njoñ nit ki ba dootu tale ci dara waxuma di tal lu mu dimbalee nit li mu dimbalee kenn yonente bi muslu woon na ci noteelu bor a'uuzu bika min galabati dayni wa qahri rijaal te bor bu woyofoon sun borom dina ko jéggal ki dee ci xare te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni bépp bàkkaar sun borom dana ko jéggale ba mu des bor moom yaa kan ko seqalu dina ko seq waaye sun borom du ko jéggal kenn kon loolu ba tey nit ki bu bëggee saytu ab dundam bëgg a saytuwaale ñeneen fokk mu bàyyi xel di moytu bor ligne bi nga xam ne ba tey borom xam-xam bi dañ ko rëdd di ci teg nit ki pour mu mën a économie mën a sàmm économie boppam mën a sàmmaale ñeneen mooy ngay xool li ngay am nga fab genn wàll nga dépensé ko la ca des nga denc ko ngir waajale ko bis bu agsee ko ndax adduna su borom moo ko tëral la muy neex tey boo liggéey mu naqari kon loolu dañuy bëgg nit ki mu am yëg gu toll ni bis bi muy neex mu bàyyi waale xel bis bi muy naqari loolu dañuy bëgg nit ki di ko bàyyi xel naka noonu dañu lay conseil ñoom woo boroom xam-xam yi nga xam dañuy jëm ci yëngutu ci wàllu économie ni la ba tey boo demee ba sa bakkan puus la ci jënd dara lu bokkutoon ci sa programme bi nga programme woon ci weer loolu nga war a jënd na nga ko waajal 1 semaine mbaa nga waajal ko 1 mois ndax bakkan moo xale ñu yem lu mu bëgg lu ne day bëgg daal mu daal di am ca saasi te boo ko waajalee 1 semaine mbaa nga waajal ko 1 mois mën naa am xelam génn ci mën naa am sax nga gis ni ñorut kon loolu bokk na ci li ñu lay jëmbalee pour mën a saytu sa wàllu économie la ci des mooy weer wu ne nga xool li nga ci war a dépenser nga di ko programme bi ne weer wi nangam bii moo ci sama dépense ba noppi nag teg ko noonu teg ko à côté loolu ba tey bokk na ci liy jëmbalee nit ki ci nu muy saytoo alalam ak nu muy jëmbalee nit ba mën a saytoo alalam la ci des mooy nga yemale say bëgg-bëgg ndax bu fekkee ni foo sémbu dara ba mu àgg nga sémbu leneen dana mujj dootoo tala dimbali kenn te nit ki sunu borom li ko gën a ñor mooy nit ki bàyyi xel ëllëgam waaye boo sémbee lii terrasse bi moom bu àggee moom dana baax ba mu àggee nga sémbu weneen étage ci kaw ni ndax gan ñi dañuy bari moo tax kii moom naa ko àggale rek moo ko àggale dina baax bu àggee ngeen waaye kër ga barab sàngam nag dama fa am kër goo xam dama faa bëgg di fa féex di fa liibar ndànk par ndànk rek boobu bu àggee dana baax ba mu àggee nga ne Dakar bu mënee su dem di kër dal ci këri jàmbur yi ndax dafay xat léegi fokk jéemawul kër gu Dakar moom dana ci baax nag loolu ku ko topp dimbalee ci kenn dimbalee ko sàkku ceeb sax lu tax moo tax yooyu it lu mat di bàyyi xel la ngir mën a saytu suñu diine dañ lay conseil ni la marché ba boo ciy dugg da ngay fexe ba wut listub li nga bëgg a jënd nga xam ne ci kër gi nga koy xalaatee ba bind ko ba noppi
bu ko defee boo demee leneen luñ mën a xoymet ci say bët nga bañ ko jënd léegi ndax fekk na nga bind ab liste ba noppi loolu lépp nii day dimbale nit ki ci wàllu économie bi sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee nag ne al ulamaa warasatul anbiyaa yi mooy ni boroom xam-xam yi ñoo wuutu yonente yi mel ni kon damay wax ni sëriñ si ñoo fi taxaw ay yonente yi kon sëriñ si war na ñuy bàyyi xel ñetti mbir yooyu yi nga xamante ne moom lañu wuutoo yonente bi muy dundub ruug nit ki ci jaamu yàlla di ko soññ ci jaamu yàlla waaye nag nga bàyyi dundub xelam te mooy sos ay jàngukaay yoo xam ne waxuma sax ñu jàngal leen alxuraan ñu mokkal ko rek di ko tajwid waaye ñu xam la alxuraan di tekki muy dundu xel mu des wàllu économie bi ñu bañ leen a bàyyi rek ci seen pexey bopp ak seen test si bopp ginnaaw bu ñu fabee mbir yépp jébbal na ko dinu bàyyi xel ñu itam ñu di leen bàyyi xel ci ñett yooyu yépp ngir ñu mën a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg yi ak wuutu kon bu ma waxee sëriñ si jàppale talibé yi ci wàllu économie jubluwuma ne ñenn ci talibé yi nañ fam seen alal di ko joxe léegi ñeneen ñëw ngir jël si ku nga jox leen ko loolu tegul ci yoon sëriñ Saliou ci ay jamono dafa jënd ceeb bu bari ba dongo yi di waxtaane naan sëñ bi dafa wax ne daa bëgg dongo yi di dundee lu mel ni li nit ñi dundee ngir dem bu bari bi mën a wàññi ko bañ ko analyse noonu mel ba ñëwee ba toog ak moom ni ko dongo yi di ñu ngi sant bu baax a baax ci ceeb bii nga jënd mu ni ma sàllaaw de teguma ko ci bakkan ak dara waaye da di mbay mi ñuy bay asaka ji su ma ko jëloon di leen ko jox mën naa am ñii jot ci ñee duñ ci jot te mu wóor ma ne su ma ko jëndee ab ceeb dana leen bégloo te sëriñ bi daana fa asaka yi ñii tarbiyawu di leen ko dundale te moom lépp lu mu def ci yoon wi aw yoon la ca ni ma lii képp laaj jublu muy asaka ji laa fab noonu ngir di leen ko dundale moom laa jënd ceeb noonu daal ne te it lii seen morom taalibe yi indi ma di ko fabaat di leen ko dundalee sama xel da ko nanguwut nga xam da leen di bëggal lu leen lew domm mooy li ñuy liggéey dañ koy liggéey ngir jëm Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa bañ koy liggéey dana xool moom fa mu koy dugal ci loo xamante ne njëriñul jullit yi la waaye nag ñoom seenu ñaq buñ ko bu mu naax saay nañ fab asaka ji dundal leen ko seen moroom yi taalibe yee dem di liggéey lañ indi ñu teg ko fi dugalal leen ko fañ dugal seen liggéey bee loolu mu gën a teg a jox waaye nag bu ma waxee ne ñu jàppale nit ñi ci wàllu économie la ma jublu mooy lañu sosee kon ay kër yu rafet yu bare bari yu amatul yomukaay ñu di ko sosee ay liggéeyukaay donte ñaari place la boo xam ni dana mën a jël ñaari nit ba ñetti nit ñuy liggéey sax loolu dimbalee économie réew mi la dimbalee économie réew mi la dimbalee ñi nekk ci suñu ginnaaw day tekki waaye tekkiwul sax fab xaalis di ko joxe ndax fab xaalis di ko joxe moom ku ci dugg yi doo jàll moo tax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa amoon xalaat yu gudd ci fànn kooku may waxe noonu ndax moom moo jëkk a xalaat ni Touba chômage bi dafa bari muy taxawaalukat yi amul luñ jàpp dafa bari moo doon lijjanti ci benn projet boo xam ni projet 25 milliards la ci nañ ko waxee ngir bëggoon a liggéey ay usine ci Touba ak li ko wër ngir bëgg a wàññi limu ñiy toog loxoy neen kon loolu ba tey lu ñu war di bàyyi ci suñu xel la bàyyi xel ni ñu war a dundalee jëmbalee nit ñi ci seen wàllu ruu mooy di leen digal jaamu yàlla tabax jàkk di leen ci soññ noonu lañ leen di jëmbalee ci seen wàllu xel te mooy di yokk xam-xam bi jamono bu ne li fi am ci xam-xam ñu saytu ko la amagutoon ñu jëggaani ko indi naka noonu ñu di leen jàppale ci seen wàllu dund te mooy di seet liggéeyukaay yoo xam ni dana mën a jël mbooloo ba dana mujj taxawalukat yi ci mbedd mi mën a wàññiku loolu lu mat di bàyyi xel la muy continuer projet yooyu kon bu nuy tënk li ñu wax dama koy tënk ci ay baat yu néew mooy ba ci jëkk mooy fokk ñu jóg xool li ñuy tuddee mawaarid iqtisaadi yi te mooy buntu yi mën a génnee alal pour nit ñi mën a am luñ jàpp fokk ñu sàkkaat ci pexe bàyyiwaat ko xel la ca jëkk mooy jëmmi doomu aadama bi doomu aadama mooy kii gën a rëy ci ku ñuy buñ tàmbalee di yëngu ci wàllu économie moom la ñu war a jëkk lijjanti ba noppi ndax nit ki mën naa am alal ju bari waaye du am xam-xam bu mu ko saytoo kon fokk ñu jàppale nit ñi
ci jàpp ba loolu ñu mën koo saytu defar nit ba mu mën a saytu alal mbaa bu mënta saytu alal it ñu defar ko ba mu yor jikko ju rafet joo xam ni buñ ko saytuloo alal mu mën ko saytu ñaar yooyu rek fi nekk ndax kii day am alal du am xam-xam bu mu ko saytoo kii am na alal bëgg borom doole bu ko dimbale borom doole boobee jikko yi baaxul ba buñ ko dénkee mu yàq ko dem léegi loolu kon defar nit ñi ba buñ amee alal am xam nañu ko saytoo defar nit ñi ba buñ amul alal ba borom alal jël leen di leen saytuloo alal ñu am ci ak maandu te lu tal ne duñu yàq alal jàmbur loolu tomb bu am solo la boo xam ne dañu ko war a jàngal ba tey li ci ñaareel bi ci li nu gën a ñor ci soññe bi mooy bàyyi xel loolu yi muy loolu li ma waxoon ni Serigne Cheikh Mbacke doon na ko xalaat muy ay projets yoo xam ni day tax nit ñi am lu ñu jàpp ba soomal di wàññi loolu ba tey lu mat di bàyyi xel la ci ko suñu borom defal ndimbal moo xam ci wàllu xel la moo xam ci wàllu xam-xam la wala ci wàllu alal ba ngay taxawal dara ginnaaw bu ñu defaree nit ki ba noppi nag jàngal ko it nu muy téye bopp alalam jàngal ko nu muy fexe ba am alal ñu jàngal ko nu mu koy téye nu muy téye alal ji ba du ko pasar du ko yàq loolu kon mooy liñ jubloo tënk ci tomb yi ñu doon wax ma jàpp ni saa bu ñu ko doxalee noonu nii muy ñetti tomb yooyu ñu jël ko defar nit ki ci wàllu xelam defar nit ki ci wàllu jaamu yàlla ba mu amul ragal yàlla ba lu bari du ko ñeme ñu wut nag ay liggéeyukaay ak nu ñu leen pousser ñu liggéey ñu won leen ligne ba ñuy jaar ba duñu yàq la ñuy liggéey bu ñu ko defee loolu mën naa indi ak defar gu rëy ci société bi ñuy dund ndax bu ñu amee société boo xam ne duñ jëflante ci riba am société boo xam ni wor day dañ ci ñoom boo ñëwee ni leen lii marque sàngam laa ci bëgg ñu won la lay jar fukk won la lay jar juróom won la lay jar ñeenti dërëm te duñ la won mukk lay jar ñaar dërëm ne ñaar fukk lay jar bu ñu demoon ba am nit ku mel noonu kon bu boobaa danañu àgg ci jamono ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax nee woon na danañ dem ba jëmmi jamono nit dana yor ab sarax di wër kom ko jox du ko am mën naa gis nit sax di ko jox kooka ne ko démb de ba mu ko joxoon ma soxla waaye tey mu soxla te loolu lépp la ko mën a maye mooy tegu ci ligne bii munu rëdd la walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samai wal ard su borom dafa saxal ci alquran ni nit ñi bu ñu amoon ak ragal yàlla li mu leen di digal ñu di ko jéem a def seen kem kàttan la mu leen di waaye nag digal yi ñun dañ koo gàttal ci jàpp ni mooy julli woor ak jàng alxuraan yéen den waaye fekk ndigal yi ba ci commerce moom yi sax nga jàpp ni lii boo ko defee da ngay perte boo ci xoolee ndigalu yàlla boo ci jaaree perte moo du ci am mukk ci àddina su borom moo ko garanti te dafa am benn borom xam-xam bu woy ni juróom benn mbir dana sabab wërsëg ci alxuraan te yépp sax ci alxuraan asbaabu risqi sittatul muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka al istigfaaru wa taharruku wal kullu fi lqur'ani jaa mudraku lakinnana li jahlina lam naamali illa bima yut'ibuna min amali mu wax ni lii sabab wërsëg juróom benn mbir la yoo xam ne yépp sax nañu ci alquran ba ci jëkk mooy tuqaa mu ni suñu borom moo ni wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haysu la yahtasib tawakkul mu ni suñu borom moo ni wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh képp ku sukkandiku ci suñu borom dana la doy salaatun mu ni julli bokk na ci lii sabab wërsëg suñu borom moo ni waamur ahlaka bisalaati wastabir alayha la nasaluka risqan nahnu narsuquk kon nit julli nga fonk ko di ko fonkloo sa njaboot bokk na ba tey ci lii sabab wërsëg sadaqa muy sarxe suñu borom moo ni wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqin lépp loo joxe rek danaa la ko wóote la kadaaka listixfaar jéggalu suñu borom jéggalu dafa mën a sabab wërsëg fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursili samaa alaykum midraaran loolu suñu borom moo ko wax wa taharruku nag mooy juróom-benneel mu wax ni famshu fii manaakibiha wa kulu min rizqihi mooy jóg di sàkku
jóg di sàkk pexe mooy juróom-benneelu liy sabab wërsëg mu ni waaye nag sunu réer moo tax nun lii nuy sonal rek lañ jàpp ni moom képp moo mën a may wërsëg loolu Cheikh Mal Aynayni mi doon magi wu Cheikh Sadibou moo ko wax. te it lu mat di bàyyi xel la muy wàllu économie ndax bépp société boo xam ni seen wàllu économie ñoru leen xam-xam ñoru leen société buy toppee képp la ñuy doon ba faaw waaye duñ jàll mukk ci àddina. te it lii am mooy li Salih ibnu Abdul Xudus wax muy ñaar rekk a fi nekk man naasu illaa aamilaani fa aamilun qad maata min atashin wa axaru yaqiqu mu ne ñaar yi rekk nekk nit ñi ñaar lañu kii dafa màndi ba lab kii aw mara ko rey te loolu bu ñu xoolee ci société yi moo ci yaatu lool ñaari nit ñooñu muy ki màndi ba lab muy am lu la ëpp lool ba giijal ba xamoo ñoo koy def ak koo xam ni noonu nga amee lu la ëpp rek noonu la manqué lu mu jàpp moom. kon bu ñu saytoo nit koo kii xool wàllu xel wàllu ruu wàllu yaramam xool ni ñu koy saytoo ci wàllu alalam kon rôle bokk na ci rôle yi nga xamante ne alal dana ko jouer man koo defar muy dana tabax nit ku baax ku mën a lijjanti ci àdduna ndax bari na ci africain yi tardement boo xam ni la leen ko teg mooy ñàkk alal ndax nit ki bu tollee ci di lijjanti fu mu dëkk ak lijjanti lu mu dundee kooku dadul am jotu taxaw fenn di fa étudier ay masala bay am xam-xam ka nga xam nag weesu na ko bu yàgg ba am lu mu jàpp kooku mën naa saytuwaale mbooloo mën naa saytu mbooloo moo xam ni da leen di puus bañ jàll ndax am na benn borom alal bu faatu woon bu yàggul ba ñuy lim lam def wax nañ ni junniy xale yoo xam ni moo leen dugal ñu tàmbali certificat ba am doctorat am na ko ci lu baax junniy nit tabax na nangami ñetti téeméeri école tabax na wut na ci ay handicapé lu mat ñetti téeméeri nit ñoo xamante ni léegi dañ waxuma sax ay handicapé ñoo xam ne dañ leen a foree woon ci mbedd mi mu jëlee leen wuti leen ay kër saytu leen di leen dundal jàngal leen ba ñu qualifié loolu wut nañ ci lu mat ñetti téeméeri nit kon alal ci bu fekkee saytu nañ ko ni ko diine bëggee ci li gën a mën a defar ab société la bokk ci li gën ci àdduna la bokk waaye nag bu fekkee nag léegi dañ ko saytuwut ni mu ko waxee daanaka ci li yàq la bokk kon fexe ba dundal ruuk société waaye bala moo mën a dund ba tey nit ki daa defaru ba noppi rek fi mu toll nii li nu gën a sonal mooy kenn ku ne ci noonu da ngay daru ci ab côté di yëngutu ci dara da ci yëngutoo noo xam ni keneen di yëngutu ci leneen keneen di yëngutu ci leneen te bu ngeen matoon ñetti nit képp takkatoo la ngeen di yëngut dana fulu ñeenti yoon waaye day mel ne yàlla dana natoo jaxasoo société mënuñu ko ndax la ko gën a waral mooy mën nga koo bëgg waaye koo ko àndal nga du gis ndax warkat yu bari lépp nag ba tey mi ngi delluwaat ci ñu war a gën a defar nit ñi ci wàllu ruu defar leen ci wàllu jikko ndax bu wàllu économie ñëwee mën a jàpp waaw ndax nii nga xam ni kenn ku ne day beru rek di jéem dem na ba ci daaree alxuraan yi maa ngi ko doon jàmbat ba ki dem di wax ni sëriñ bi ginnaaw bi mu ñëwee ci dëkk bi sanc si ko daf ko sance woon alxuraan ak xam-xam ak tarbiya léegi dafa mel ni ñeenteelu tomb bi nga xam ne mooy murit bi ñëw rek jébbalu doon muritu takkoo nga xam ne day jébbalu rek dem boo amee addiya ñëw jox ko delluwaat dafa mujj mu mel ne dañoo toll ci jamono boo xam ni murit boobu képp mooy dox waaye ñii doxul léegi nag ma bëggoon ñu saytuwaale lépp di saytuwaale daara yi di saytuwaale daara yi alxuraan di saytuwaale xam-xam bi saytuwaale tarbiya gi doog a saytu nag murid yi nga xamante ne dañoo jóge ca mbedd ma dajal seen addiya ñëw di ko dox wala daal bu ñu ko defoon ragal naa ne suñu borom doon defal tawfiix gën noo defal ndimbal yal na yàlla defal dégg ak topp ak jariñu di jéglu bu baax ndax xat-xati weer yi dafa bari ba bari na waxtaan yu ñuy wax yoo xam nañ ko war a waajal duñ ko mën a waajale noonu waaye dañu leen di jéglu ñaan yàlla mu defal ñu taxe di ñaan kilifa yi nekk ci suñu kanam ba noppi ta taxawu gone yi yor wàllu culture bi ba mën leen a puus bañ ñemee fi ñu jëmit ñoom itam yàlla bàyyi leen seen kanam lu yàgg defal leen ndimbal defal leen tax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu